mu ne allamani bi qawdihi ilayya albayta rafian biyal mardiya la shakka fi kawni bil amini fihi wa bil kitaabi wa bil amini mu ne yàlla xamal na ma maanaam ci luñ ko dee noonu mu jàpp ni yàlla la mu ne dee nañ ko ne ko day wommat da koy wommat jëmale ko ci moom da koy wommat indi ko ci moom maanaam day xëcc indi ci moom day ñoddi indi ci moom lan lay ñoddi indi ci moom mu ne albayta rafian biyal mardiya albayta moom mooy kaaba gi rafian da koo yëkkati biyal mardiya te daf may gërëm mun na am kaaba gi la namm da koy gërëm mun na am borom bi la namm da koy gërëm am na ñenn seen firikat yi ñu ne ak murit yu mu gërëm ak murit yi nga xam ne dañ koo gëm da leen di gërëm naam comme fii nii moom cheikh bi comme nee na néegu yàlla bi di kaaba gi allamani bi qawlihi ilayya yàlla da koo xabal ne ko da koy wommat indi ko ci moom jëlee ko Makka indi ko ci moom dama ne nit ku xam-xamee ñëw ne attan naa lii yen leen ma ko te xam boppam xam diisaayu li muy yenu ka attanul ñaari kilo bu ca yoonam nekk na ko bàyyee ko yenam bu ko yenee loosam dama moo koy yëg bu ko yóbboo fa mu ko jëme mooma affaire ma boo demoon ci àll bi ba janloog gaynde ñu ne fii de gaynde jegewu fi nga ñëw ne gis naa gaynde ñu la déedéet prouvé na noo gis nga gaynde mënuloo ko prouvé waaye yow mi gis gaynde yow amuloo sikki sàkk ci ne moom gis nga gaynde bu yow yu bari noonu la demee mënuloo koo démontré te yu bari sax dañoo tere ku ko démontré yenn yi kenn mënu koo démontré waaye ki dem ba am ci yaqin mu wóor ko moom wóor goo xam ne gi ni mu ko wóore ne fukk gën a bari benn la ko wóore du ci am sikki sàkk mukk noonu la mbir yi demee li gën a gàtt suñ borom mas na rey ñi mu bindoon ñëpp ci kaw suuf ngir benn jaam muy Noox alayhi salaatu wasalaam kon ku ne doomu aadama yi ëppalante wuñu wala mënante wuñu wala ëppante wuñu ay sañ-sañ ak mën-mën da ngaa xamul ndax fii ci àdduna rek buñ seetee daa gis na lu ci ne amul lu ci lenn lu ci yàlla yemale ñii dañuy am kattan ba mën a yëkkati téeméeri kilo léegi ñi nga xam ne mënuñoo yëkkati ñaari kilo nga xam ne ñooñu day seen kattan ëppante na ñii wér bay tëb di dal ñii ñu di leen doggale xam nga ne ñooñu day seen wér ëppante na ñii njool ba rus a génn ñii gàtt ba rus a génn ñii gudd fan ba dund romb téeméeri at ñii juddu dee ñii ñàkk wërsëg ba nga xam ne duñ noppalu ci liggéey te duñ am dara ñi nga xam ne duñ sonn mën a dundal seen téeméeri morom fukki at junni at te alquran nee na wala laaxiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdilan alaxira kat ca la ngën a rawante ba rawe ca la ëppalante ba rawe ca la lépp rawante kon nag ku dégg alquran da nga xam ne suñu borom buur la ndax moom dafa libre lu ko soob def amul benn régal bu ko tënk te tabeem yemiwul fenn te du jeexal dara te lu ko soob lay def kooku nag ku mën a xam lu muy def ak lu mu dul def ku ko umpale rek fekk na nag diina dafa yaatu géej la géej goo xam ne ay sabaqaat la sabqa bu nekk nga ca nekk ak fañ ca nekk bañ ko ba ku mënul awliya yi sax bokkuñu ay naanin bokkuñu ay doxalin kenn ku nekk ak sa méthode kenn ku ci nekk ak fa la yàlla féetale suñu borom tabaraka wa taala dafa sàkk jagle dana fekk sax kii gën mu may kii ñu gën lu ëpp la may kee gën Cheikh Ahmad Tidiane nee na radiallahu anhu toog na ay taalibam toog diw sàngam ma gis la ko yàlla dencal ca àllaaxira te nekkul nit ku mel nenn lu dul nit ñi daj àdduna ay diw li la yàlla def xanaa doo ma ci may maanaam di xamal nit ñi nekk ne lu rëy la ko suñu borom dencal suñu borom kumpaan yi jaam mënu koo xam li gën a rafet te gën a jub mooy maandu suñu borom tabaraka wa taala ci jagle li ma waxoon ne li arab yi wax yuulujul nahaar yujadu fi nahri maa laa yujadu fil bahri da nga fekk ci dex loo xam ne doo ko fekk ci géej géej sax moo gën a rëy waaye dex am na lu géej amul Seydina Omar suñu borom may na ko mbedd mu mu soobu seytaane daw génn te yonente bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom mayu ko loolu te moo ko gën bu yomal xiyaamee Muusaa rek kay sax sikkim keneen du sax sikkim suñu borom ko jagleel keneen la
jagle sax buñ ko dee lim rek fi la nuy fanaan yendu fi du jeex suñu borom lu ko soob rek la jëfe lu ko soob am na boo seetee xurub li abi talib al makki nee na inna lillahi ibadan law sa'aluhu an la yuqima sa'at lam yuqimha suñu borom am na jaam ñoo xam ne buñ ne ko woon nga la bu saa taxaw mukk suñu borom fomm yemal xiyam mu ne inna lillahi ibadan ku koy dina seet abu talib al makki moo ko bind te ci rijalullahi la bokk suñu borom sàkk na jaam ñoo xam ne buñ ko demoon baalal iblis mu baal ko kenn musu koo dégg mënuma nangam kenn mënu ko aw ma nangam kenn amu ko xaw ma nangam kenn xamu ko dara gënu ko di ndof gisuma nangam kenn gisu ko du yoon dama bëgg nun jaam ñi nan yem fan war a yem nan julli woor nat muuru koor matal sarti l'islam yi kenn ku ci nekk nag nga nekk ca la la doy rek kenn ku ci nekk rek na nga nekk ca la la doy bu ko defee kenn ku nekk sa xel dina dal bu yemal xëyamee yàlla suñu borom àtte jaam ñi moom loolu wàllam dong la du wàllu keneen wàllu suñu borom la du wàllu keneen beneen jaam mënu koo àtte beneen bi li gën a daal mooy doomu aadama mën na jëriñ morom ma daanaka njëriñu doomu aadama yëpp daanaka sax mën nga ne ku dul rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci sa morom jaam la ko suñu borom def te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax suñu borom nee na ko wattabi millata ibrahima hanifan toppal yoonu ibrahima kon doomu aadama mënu la génn doomu aadama yi